nag foofu laay dugg see yaakaar naa tamit ak lu làmb dëgg nañu ne ay journée yu am solo diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène combat boobu noonu bëgg naa Kara ñu waxtaan si déggoo tigg si lu yaatu. diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène ban avantage la si Tapha Tine am ak ban avantage tamit la ci Eumeu Sène am. bu fekkoon naar bi la. bu fekkoon kii la nu mu tuddati xaw ma nu mu tudd affaire boobu. sama xaalis Tapha Tine laa koy teg. lu tax loolu Kara. Eumeu Sène jàmbaar la champion la ndaanaan la kullu fadrin waaye bu ma doon teg sama xaalis Tapha Tine laa koy teg point. li tax nga ko ciy teg Kara dama jàpp ne moo mën rek. moo mën ta tëb te bëreeguñ te Eumeu Sène gi ngeen daanaan yi mujjee ba mën loo. waaye li ma la dama ne leen daanaan Eumeu Sène mooy lii nga ma taalal micro leer na naa ñu waaye Eumeu Sène dafa magee Tapha Tine lu bari Tapha Tine ay mbokkam wuy si ko Tapha Tine ba puis daanu ni daañu comprendre lu woon rek pour moom xaalis boo ko amee da nga see war a jënd da nga koy def ci compte banque bi di ko dajale muy gën a bari wala xamoo li ma lay expliqué. waaye ba mu xamee ne xaalis boo dee pare combat da nga koy tas jox say mbokk di dugg ci àll bi. ba mu comprendre loolu ba léegi mu ngi daan dana gën a yokk xam fayee ko benn 150 millions génn benn million jox ko 20 millions jox ko say mbokk neen dugg leen ci àll bi loolu day tax ñu gën a sawar rek mooy loolu. léegi Eumeu Sène ban avantage am ndax Kara ni ngay wax day mel ne Eumeu Sène amul benn avantage si combat bi te ndaanaan lu toll ni Eumeu Sène. booy déggoo li ma ko benn avantage dama ne la Eumeu Sène champion la champion Eumeu Sène mën naa flexionné dëj mën naa teq mën na busulu mën na lépp waaye dafa dajeeg ndaanaan. waaw waaye wal sa moomee Tapha Tine li ma waxoon keroog rek ku ci moytuwul booy bëreeg moom di nga dégg kàkk ràkk tàkk tout terrain yooyu ay olof la. léegi nag damay daw nag. dugg ci may laaj kàkk ràkk tàkk tout terrain boobu mooy lan. waaw luy loolu. kàkk yax bu damm. ràkk ndéglu foog. terrain mooy tubéy bi teppeeku. te loolu yëpp da koo daje bëreeg moom boo sóoraale li nga loolu dina la dal. waaw.